serigne ba dé bam baye ba nawer wacc mu jël addi am juré ñeu jox serigne bi contane né ko hé yow mom mala garantie aljanna mu dem ba ci buntu keug mu deppat né ko serigne suma la ñëké dé fan la lay xaar ak yow soma ñëké dé fan la lay fekk serigne bi tiégué mi ngi mu depp né ko andi suma addi ya nomay dougalé aljanna té boma jito xamoo do ma wax fi malay fi ngi may xaar ak man buma la jito fan la lay xaarale courier la rek bëgg denk bopam courier ñun nak suñu husn az suñu wërseug wu yaatu moy xif nañ mais dañoo tassé ku togg lu neex té bari lolu moy wërseug wu reey wi yalla may nañ wërseug wu reey wërseug wi moy ñun yalla rek lañu xif mais yalla bo lañu lu ko xam yoon wi muy cheikh ibrahim suñ mbokk cheikh kontay wax nako xam nga 12000 salatu fatiha nga diko jang te demo fen so paré rek dem teud nelaw bay xaral lim bu tuti ñu jox la ko nga yegg fu waja yeggutoon te lim doon jang ngay jang mais amna lu ko gungé mako ma sa laaj baye omar maneko baye omar bi len baye sobe te amagu len fatu xamone ngeen ne li baye di wax deug la munema waaw waaw maneko nu ngeen ko xame munema limbu ndaw bi ñu soop ñepp gaddu satal duggu ci gortu bi biir yeb tekeku di daw ñu xamne limbu ndaw bi di yeengal biir yi balam ñoo ba am fu mu jëmal ñun